Auzubillahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye man nekk ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewul yar def root nag alaaxira. ginnaaw bi ñu sant yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye man nekk nag ñoo ngi leen siyaar ñuy laaj Darou Salam Chifahou dana seet Darou Salam Chifahou dana seet bu la seetalee wax la sarax mbala wax la sa càngaay. en même temps Darou Salam Chifahou tamit dana def ay ndomba yuy dox ci kaaraange ak bayre ndomba yu yéeme sax yoo xam moom ku ci am rek doog rëccu incha allah rabbi. bu ko defee nag tey damay ñëwaat ci leeralewaat ci Poftane ndax laaj yi bari na fi lool message yi laaj yi bari na fi lool léegi damay ñëwaat leeralaat ci lu gën a yaatu. Poftane mi xas mi dana faj hépatite B. boo demee ci xas mi garab Poftane nga dem xas ci lu tolloog sa ngëbu loxo nga dem togg ci litre ndox ak genn wàll nga koy naan nag kaasu ataay nga koy naan boo ndekkee boo añee boo reeree kooku képp ku am feebaru hépatite boobu saxoo dana deñ incha allah rabbi. bii topp mooy xobu Poftane dana faj sëqët ku mel ni lu amee bronchite wala asma waaye da ngay jël benn xob bi ngay jël nga togg ci litre ndox benn xob bi ngay jël nga togg ci litre ndox nga di ko jël moom it kaas wataay boo ndekkee boo añee boo reeree. booy ba tey ñu demaat ci reen ba loolu ci reen bi la reen bi Poftane bi képp koo xamante ni da nga amee lu mel ni da nga lekk poson wala nga lekk goo xamante ni lekk gi jàpp nga la lekk daal lekk guñ tooke la wala lekk daal dina rees da ngay am ci reen Poftane bi boo amee ci reen bi nag nga wol ko ba mu nooy nga boole ko ak soow tuuti nag nga ci def boole ko ak soow nga lekk ko incha allah bu dee lekk la wala poson wala lu mën a doon lu ne ci biir day daal di génn ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. ba tey boo bëggee tamit nga dem ci Poftane nga dem ci bant bu dee ba nga boole kook garab bu ñuy wax di butoon da nga dem ci garab bu Poftane nga xool bant yi ci waaw yu ci kaw nga damm ci boole ko garab bu ñuy wax di butoon ba pare ko nga wut ko tàggum picc da nga koy suuroo nag boo ko wutee loolu lépp nga boole ko suuroo ko kooku moom lépp lu nekkoon ci yow ci xeetu yàqu-yàqu ci xeetu gàllankoor ci xeetu liggéey day denc ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. waaye da nga dem ci Poftane xool bant yu wow yu ci kaw yu dee nga damm ci nga tarifaate jàng bismillaahi rahmaani rahiim damm ci boo ci demee ci bant yooyu dee nga boole ko garab gu ñuy wax di butoon nga wut ci moom it nga wut tàggum picc nga boole leen ñoom ñëpp fexe ba mu doon sunguf nga koy suuroo ci kàttanu suñu borom lépp lu nekkoon ci gàllankoor ci yow day daal di toj. ba tey boo demee ci Poftane nga dem ci doom bi tey maa ngi ci doom bi boo demee ci doom bi nag da nga koy xar boo xaree doom bi am na lu nekk ci biir boo xaree doom bi da nga koy xar doom bi Poftane bi ngay xar nga wut këriñ boo xam dafa jóge ci dëj këriñ fu ñuy saraxale nga wut fu ñuy togge noonu ci sarax nga wut fa këriñ mooy këriñ bu jóge ci dëj ba pare nga wut koraay boole ko ak moom koraay nga wut kaani boole ko loolu nag da nga ko dugal ci biir doom bi nga xar da nga wut këriñ bu jóge ci dëj wut koraay wut kaani nga dugal ko ci biir doomu Poftane bi awee ko ak morso bu weex ba pare nga laxase ko ak morso bu weex kooku moom nga wut dalu càmmoñ boole ko ca dalu càmmoñ wu ndaw nga wut doole ko ca dugalal ko ci biir doomu Poftane bi nga boole leen boobu aweelee pare da nga wut dalu Poftane bi ak la nga defoon ci biir doomu Poftane bi nga boole leen suul. lii moom fépp foo ko def kenn du fi jël dara maam kaaraange la ci kër kaaraange la boo xam ne dañ koy wattu boo bëggee bërëb booy wattu daal boo defee nii incha allah rabbi
kenn du fa jël dara. da ngay wut doom poftan nga xar ko, nga wut këriñ bu jóge ci dëj nga dugal ko ci biir doom bi, wut koraay dugal ko ci biir doom bi, wut këriñ dugal ko ci biir doom bi, nga ëwee ko ak morso bu weex. boo ko ëwee ak morso bu weex pare nga wut dalu càmmoñ nga bool leen suul ca béréb bi nga moo xam sa digg kër la, moo xam sa tool la, moo xam fu mën doon, moo xam bañ nga daal lu yàqu dugg fa, nga def ko incha allah rabbi day daal di aaru. ba tey ñu ñëwaat ci poftan ci biir doom bi. ba tey képp koo xam dañ laa takk xala nga wut doom poftan nga xar doom bi, am na benn kemb bu nekk ci biir doom bi, nga jël kemb boo bi boole ko tàggum ràmbutu nag la doon picc, am na picc mu ne wax ràmbutu, nga wut tàgg mi ngeen boole leen, nga wut dayu mbaam ngonk, boo ko wutee moom it nga jaxase leen ñooñu, fexe nga def ko cuuraay. yow mi nga xam dañ laa takk xala nga koy suuroo, boo koy suuroo nag da ngay fexe muy sëxër sa awra incha allah rabbi. loolu tamit ku ko def bu fekkee ne xala buñ la mën a takk day daal di dañ. da ngay dem ca doom poftan ba nga wut ko nga xar ko, am na benn kemb bu ne ci biir doom bi, nga jël kemb booba wut tàggum ràmbutu, wut mbaam mu góor mag aw neefareem nga wut ko, nga koy suuroo. boo koy suuroo na nga koy sexeer muy xër sa awra wi incha allah bi ku ko def tamit xala buñ la mas a takk rek day dañ. ba tey bu dekkee ne góom la, ki am góom te góom bi sonal ko lool na wut njooyam poftan. bu wutee njooyam poftan toqal ko ci góom bi, ci kàttanu suñ borom foofu la góom bu yem. kon foofu lañ leen di yem ak tey ci njëriñu poftan. ñoo ngi leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gu yaatu, defar dina gala. ku ci amul la leer ren boo ñu wooyee boo ñu woowaatee ñu leeral la ko incha allah rabbi.